شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi jamono toll na foo xam ne ku farluwul di nga ñàkk sa diine te ku ñàkk diineem deseetu dara lu am solo. seytaane bari na doole lool te dara du yitteem lu dul jàddal jàmm bi yóbbu ko ci sofaan. mu am ñoo xam ne nag mën na leen lool ba ñu wuyyu ko ci yitteem jooju mu ngemb leen ñu di ko doxal ci bëggam. dara yitteelu leen lu dul ji lu bon ci àdduna bi te di ko suuxat fas yéene dara lu baax dootu fi jëm kaw, ku baax dootu fi taxaw. ñuy xeex lislaam waxtu wu ne di xeex ñoñ lislaam saa su ne. xale yi nga xam ne ñooy ëllëgi société bi ñu fab bi seeni xel jëme ko ci yu amul benn njariñ lu mel ne po ak i caaxaan rekk, di dugal ci seen bopp yi ne jàng diine da leen di tardeel rekk. moo tax amatuñu teeyu sàkku xam-xam, ñu di leen xuy mat poñatum àdduna, ñu di ko xemmeem yàkkamti caay jot, tegatuñu bët lu dul loolu. muy waral nag ñoom ñu doon mag ñu umpale seen diine ëllëg. lislaam dal di tumranke ñàkk ay taxawu ak ñu ko suuxat. mbokk yi jamono toll na foo xam ne ku farluwul sa njaboot duñu mujj fu baax. loo def ci ñoom ci kër gi bu ñu génnee mbedd mi dindi ko, walla internet bi, walla sax école ba. xale xamul lu koy jariñ, lu ko neex rekk la xam. bu gisee lu ko gondi jàpp ne da ko war a am, bu gisee ku ko gondi jàpp ne danay war a mel. xale yi ak jigéen ñi ñoom rekk yitteel yàqkat yi, ndax ñooy yaakaari société bi ëllëg. te mel na ne fii nu toll yàqkat yooyu ñi ngi def seen liggéey nañu ko bëgge. mel na ne tamit ñi ngi am seenu jublu. bu ngeen seetloo da ngeen gis ñàkk yar gi ci xale yi léegi. amatuñu kersa, war ma luñ mag, rusatuñ kenn, bàyyeetuñ xel sax seeni waajur ci seen colka, ci seenu waxin ak seenu doxalin. lap nañu ci xew ci jamono ji ba boo leen dee laabiire sax ñu jàppale ku tardé. film yi ñuy jàllale ci télé yi nga xam ne dara dëppoowu ci ak suñ diine ak suñ aada, ak yi ñuy gis ci internet bi, rawatina yi ñuy jokkalante ci réseaux sociaux yi, ñoo leen di soppi. ñu jàpp ne noonu rekk la war a demee. ñuy xemmee ma mel noona di ko roy. kenn mënatut a wax lu dugg seen bopp, mënuñoo ràññetle lu leen di jariñ ak lu leen di lor. xamuñu ku leen di nax. ñuy daw rekk dëgmal kàmb goo xam ne faw ñu tàbbi ca buñ leen karut, te bu boobaa rëccu du leen génne ca kàmb ga. lii lépp nag càggante gu waajur yi rekk la. te nettali nañu ne ëllëg yowmal qiyaam doom dina layoog baayam ci turu neexul rekk wu mu ko tudde, rawatina kon jikko ju bon jum seetaan ba mu jël ko. nee nañu tamit bu ëllëgee di yowmal qiyaam
di nga gis doom ju ñu càmbar ay mbiram ba war koo tabbal sawara mu ne sunu boroom du ma dugg mukk te dugaluma sama baay bu pare ndax lii lépp moo ma ko yóbbee. te yu ñaaw yi ñuy dund yépp ci suñ jamono ji ñàkk xam suñ diine ak ñàkk koo jëfe rekk a ko waral. bokk yi jamono toll na foo xam ne nit ñi ci xaalis rekk lañ teg seen bët. lu mbir baax baax boo ko dendalee ak xaalis tànnloo leen ñu tànn xaalis. xaalis teqale na ay bokk, tas na ànd, yàq na xaritoo, ñàkk loo na fayda kilifa, xañ ko digniteem, xañu gor ngoram. xaalis mi ngi def loo nit du mu ta def, di wax loo nit du mu ta wax. dara waralu ko nag lu dul ñàkk a wóolu yàlla, ñàkk koo doyloo ak ñàkk a doyloo. mbokk yi jamono toll na foo xam ne bu ñu sàgganee nun jullit yi daañu mujj néew doole lool. yàqkat yi ñi ngi jëmbat ak noonoo ci biir këri diine yi, di ko jëmbat ci diggante tariqa yi, di ko jëmbat sax ci diggante ngiri lislaam yi. da ngay gis ci genn këru diine kilifa ya bokk lépp, taalibe yi aju ca ñoom di leen fénqale ci gënalante ak rawalante. kenn ku ne di jànk ab sëriñam di ko defal propagande teg ko ci kaw ñépp naan moo fi gën, mel nañu yor mbëri làmb. léegi mu jariñ la lan yow taalibe bi? te xamal ne sëriñ buy bànneexi ci loolu ma tutub sëriñ. bu ngeen seetloo ci jamono jii ci réseaux sociaux yi da ngeen gis ne li may wax jàll na sax ba ci diggante tarixa yi, ñuy joxalante ay kàddu yu gën a leen tey kilifa, te loolu du woon yittey kilifa yooyu. te kenn ku ne ci ñoom daraja ja ko yàlla may ba muy nekk ca la tax yàlla may ko ko moog yàlla dong la woon. te yàlla woowu ci kenn ci yéen seedeloo ko ko. te lañ doon sàkku àdduna taxul woon. ëllëg nag la ñuy xam dëgg-dëgg kan mooy kan. nit ki nag mën na laa doy waaye mënu xam ba xam moo gën. yàlla mi leen tibbal te xam ndabal kenn ku ne ci ñoom moom rekk a xam ki ëppale. boo demee ci biir téere bu ñuy wax naatul bidayat wa tawsifu nihayat bu al cheikh Mouhamadul Mamin da nga ca gis ñu ne jaam bi mën naa àgg ci boroomam foo xam ne la ñuy séq ñoom ñaar ab wali yu du ko xam, ab yónnante du ko xam, am malaaka mu jege boroomam sax du ko xam. kon nanu maandu ci lu sunu yoon nekkul. taalibe bi nag la aw yoonam war a nekk digganteem ak sëriñam mooy mu topp ndigalam, di moytu ay tereem, di jaar ci ay tànkam lu mu man. ab sëriñ tamit lay warteefam mooy mu xamal la yàlla, di la digal li yàlla digle, di la wattandikuloo li yàlla tere, di la teete ci bëggu sun borom ba nga làq ngërëmam. ab sëriñ li war a doon yitteem mooy mbiri taalibe bi jag rek, muy ci moom lay jage wala mu jage ci beneen sëriñ, ni ko sëriñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. waaye yi xew yooyu yépp nag intérêt adduna rek a ko laytaay. mbokk yi bu ñu teeyut yàqkat bi dina nu xàjjale nun jullit yi. léegi àgg nañu ci koo bokkalut am ngir sax def ko noonu, jàpp na nekkul ci dara, te ak réer rek a ko waral. ñuy xasantee ko suufalante ba kenn ku ne di jàppe moroomam sax ab yéefar. mbokk yi toll nañu ci àdduna foo xam ne nit ñi seen intérêt personnel rek moo leen yitteel. seetuñu ci yàlla, seetuñu ci ak bokk, seetuñu ci ak nite sax. nit ñi loru seen yoon nekku ci. ñoom daal nañu am li ñu bëgg rek. sàmmatuñ seen ngor, poñatum àdduna jaral na leen def yu xeebu. amatuñu fulla, fu ne lañ leen mën a wommat jame. amatuñu fayda, duñu seet mukk la leen amal njariñ yu door ca tàbbi. amatuñu jom, bëgg a am te nanguwu ñoo liggéey, bëgg a dëkk ci di def ay pexe ak yu wuruj rek. bàyyeetuñ xel di saayu xaq yi dox diggante jaam ak moroomam. mbokk yi toll nañu ci jamono foo xam ne borom alal lañu gën a jox cër ci borom xam-xam. nitu nguur lañu gën a wormaal ci nitu diine. la ku ñàkk ki wala néew ji doole ji di def yoon dal ci kawam, borom alal ji wala borom doole ji mën naa def lu ko raw fopp te dara du ko ca fekk. nit ñi amuñu yërmande ci seen diggante, duñu muñalante, dimbalanteetuñu. nit ñi topp nañu àdduna lool ba mu fàtteloo leen yàlla ak alaxira. ñu sobental jaamu yi, doyadal attey sharia. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun.
boo dee xalaat ci li nit ñi nekkee léegi danga naan ndax nit ñi jortuñu ne yàlla da leen a bind ngir bindantu rekk te amu ci genn jublu walla ñu jàpp tamit ne duñu masa dajeek seen borom ëllëg. mbokk yi yàlla sakkuñu ngir sàkkan, yàlla fawut faluwut wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiy al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.